Audio Jungle. Bonjour amis fidèles internautes de chaîne Étudiant TV, très heureux de vous retrouver à chaque fois dans votre émission à la découverte de l'émission Obiga Hamantene, moi Dalan Daouniam Tanaï, émission Obiga Hamantene, moi permet de jeunes d'exprimer où, Tainak de m'en inviter Obiga Hamantene. Machallah, moi qui suis Arbi, Dibaywar, Tainak, moi m'en invité, pour vous retrouver, de m'en faire une présentation où, yen n'y a Hamantene, yen les jeunes amis fidèles internautes de chaîne Étudiant TV. Salam alaikum. Alaykoum salam, alay fay. Comment est-ce que vous New York, beaucoup internautes? Waaw may nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ne Maxi Décor seen doom ngi ni may ziar ñëpp daal Maxi Décor tour bi fu mu joggé Maxi Décor Maxi Décor sam ben grand parce que depuis ma nek xalé manam dama mësa bëgg art quoi dama bëgg nek xam nga waaw non la fa démé sam ben grand jéki jéki pourquoi pas yaangi def ay dessins pourquoi do ci def ce signe affaire yoy manko pour comme nan non bé bo comprendre ma quoi mu andil ma Max bi quoi mandi la Max bi quoi c'est tour bi naka la tour bi tour complet Chérif Macky Sène Chérif Macky Sène Macky Sall quoi waaw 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 am na solo alors Max dañuy ñëw waxtané comme buñu invité à chaque fois jeune ni dañuy soxla di waxtan fan lañ jaar seen walum école seen jaar jaar jang fuñ toll ni ba légui nak lañuy jang wala est ce que mënu ñu expliquer sa jaar jaar aussi waaw sama jaar jaar mom xamna bu mako doon wax fi ba suu bi mu fi joggé parce que ba dafa riche parce que man undula quoi waaw undula parce que xam nga rek depuis ma nek xalé di jang arab d'accord manam man len man li nekkon sama vision moy manam man ar rek sama mbokk dugal nañ ma ci lu ne ay mécanicien jaar na fi plomberie jaar na ci mais fuñ ma dugal rek dañuy gis ne xalé bi bëggul li daw daw jaw daw mom ci man la nekkon ban classe nga yeb CM2 CM2 moy classe ndaanani ndaanani mais en fait ban année nga santé ne kat yow non instant bi jot na quoi ma def ar waaw parce que man buma lay wax ne année bi la sentir année bi la sentir damay wax non rek parce que man dama man ba dip ma nek xalé rek ar las dama sentir ne man artiste lay nek quoi d'accord artiste ngay nek lan mo la inspirer xam nga des fois di nga nek xalé c'est vrai que nga xol gis dara ci télé bi mu inspirer la wala nga gis nit ko xamantene moy def li est-ce que amna len li nga xamantene inspirer na la tay ba tax nga ne non damay dugg ci métier bi waaw deug la lolu may fateliko sama ben monsieur Kara mang koy nuyu mom da dan def da dan dañ mo dan jangal mais da dan dessiner quoi man ci feuille rek la dan dessiner xam nga mais dama dem ben instant mu gis ko muy door peinture mané pourquoi pas mo door peinture après ben jour da la team ben tableau ni dessiner suma dessiner wan crayon nak da ngay contane nga nan départ bi day grave mais suma tégane peinture bi rek après ngay décourager mais man duma décourager quoi ok duma décourager ben jour da la mo sa team peinture ni door gaay ñu ngi nan nice na mais man pour man nice mais c'est la première fois ma def ko aussi ma xaw ci am lu ndaw lolu moma inspiré man lolu moma inspiré yag day ñew parce que li mu jangumako ma jéki def li yag day ñew est ce que ça vous avez des fois nga togo yag ne non amna talent bi don na téwul baangi fi ma dem pourquoi pas ci yene école yi nga xamanteni ñi jangale art ma gëna dem yok sam xaw xam est ce que yagi xalat lolu aussi wa lolu nekogul sama bobu quoi parce que man pour man li gaay amna ño xamantene jaar nañ ci art je pense que suma démé ci maison yoy pour jang ya xana diplôme rek la fay wut quoi d'accord waaw xeyna dina xaw am ben xam mais amna yu bari yo xamantene ni amna ño xam ñu ngi def art ñu ngi def art jugé nañ ay maison d'art yoy mais man pour man limay def amna ci ño xamantene ni lima gis ñukoy def ma len ko dakk quoi ya len ko dakk waaw amna solo legi xam nga ñu def damay ñew legi rek xam nga ñun chaîne étudiant TV dañ c'est le plaisir de s'informer jox ko ndaw ñi nga xamantene étudiant yi dama lay jox ben tableau rek ne la chaîne étudiant TV ngi ni les gars baal ma jox marche tableau bi ne ko chaîne étudiant ngi ni mu xol lu ci def a vous de juger
sama gars amis fidèles internautes de chaîne étudiante TV gis ngeen Max tourne tableau bi bama ko joxe tableau bi ne ko ligne ni doro ñu ci chaîne étudiante TV gis ngeen logo bu rafet bi la li nak mbay bu wax boss du wax elisa du wax fall du wax kenn du wax ni damay dem ba sama bureau tek ko ni quoi Max machallah logo bi amna solo alors merci, Max merci beaucoup gis nañ ni logo bi jëlul la temps bu bari des fois ça nu may démé non dessin bi daf mel ni légui dal professionnel nga quoi parce que dama gis xolal gaay yi ni ko gisé ci image yi taf taf nga door ko mu daanu wa mais comme ni ma la ko waxé rek ñun ar rek lañ gëm deug la amna ño xamantene ni dañ ci da ngay jël table dañuy jël tableau comme exemple nga ñew ne len defal mu tableau li la ci bëgg mais dañu naan wa dina def ay 2 jours xawa ki mais man du man temps bobu du ko passer ci man quoi parce que boy xol limako def fi toileur yagul quoi taf taf nga door mu daan la coller door mu daan quoi d'accord lu gëna metti ci li lan mo ci gëna compliqué lu ci gëna compliqué ñu jox la tableau bo xamantene ni tableau bu ndaw la ok nga bëgg ci def même bu nekké bop sax graw mais nga bëgg ci def nit ko xamné bobu day genn yeb genn parce que kanam gi doko mëna am bu baaxa baaxa 100% non non amna solo Max daño joto waxtan mak yow nga envoyer ma ses production machallah mën na né c'est vrai que artiste bu nek jarna mais bama envoyer ses production dama am problème choix mbay may témoigne dama jël vidéo yu bari joxonako mbay man problème la am quoi légui tanam tellement que dañ am production yu rafet légui nak xam nga ñu dem dañuy dem sétani benn bo xamanteni dañuy jël wol len Max artiste yi nga xamanteni jollal nga len jukal gis nga len ñu sétane ko légui ñëwaat ci plateau waaw non la fa démé parce que man mom dama nek artiste bo xamanténi ni des fois mën na dugg Instagram wala YouTube wala ki damay dugg gis ben photo bo xamanténi ni dafa nice man sama bop bi man day mbalax quoi deug la day damay man même bu fekké borom waxuma dara damay am envie djël ko dessiner ko quoi ok c'est ça non la fa démé après bu ko gissé amna ño xamanténi sax dama len dessiner ba paré mais batay tableau bi dama koy garder sama nek parce que
duñ ko mëna gis parce que dama koy door ba paré mu naas après man dama koy bëgg denc quoi mais est-ce que ñom des fois am nga ay retour artiste yoy non nga xamné dess nga len am na ay retour waaw amna ci ko ci melni Heykel mang koy nuyu mom jot na tableau ay one lyrical gaay yoy waaw amna ñu ci bëri ñu jot sen tableau quoi parce que dañ koy gis mu neex len après moy lolu quoi alors damay gis ni aussi bo xolé jeune yu def dessin bari na quoi ñu bari lañu dessiné artiste tay ji yow sa différence ak ñoo ñu lan la tay bo xol tableau max rek c'est vrai que signature day am mais touche personnel bu ci apporter yow ku ko xol sa tableau bi rek né ah tay gemin nu defé waaw parce que man dessin dama koy jox akam quoi d'accord mën na ñew nit des fois nit day ñew défar lo ma tableau mané ko jour bi lay paré mune ma lool da mëna nek ndaysa après day dem day xawa manquer confiance parce que da nan ki day préparer sama job mais suma ko jobé ba paré ba joxoko rek day content quoi parce que liguey bi dama koy jox akam bam mat seuk aha man sama tableau kan la koy xal ak micro bi nak yow sa tableau amul ben problème légui nga jot sa tableau inshallah non amna solo alors max gis nañ parti yi nga xamanteni jël nañ ko ci artiste yi Sénégal tamit comme nima ko waxé la fois passé ba muy invité sama copain di Momo Design dañuy faral à chaque fois di gis ni aussi bo len def tableau da ngay ni rendre hommage ñi nga xamanteni ñoy suñu kilifa diiné ñi nga xamanteni ci religion bi lañ nek té machallah kenn mënul wax Sénégal té du len wax nga def ci ay tableau yu am solo aussi lan ngay wax ci lool waaw parce que ñoñu ñu fi lañ leen fekk quoi deug la té aussi suñu wax ci ñom fi ba suba duñ fi joggé parce que amal nañ ñu jëriñ quoi deug la aha amal nañ ñu jëriñ ñu ngi nuyu kilifa diiné yépp lo am solo nga di len ñaanal ñu yag fi te wër deug la alors est-ce que nekul ni sénégalais yoy sax bo xolé nekul natal yoy lañ gëna bëgg quoi sénégalais parce que damay gis ni gaay buñu défé dessin sérigne ni ñu ñu koy jël diko def statue à chaque fois est-ce que nekul mom lañ gëna bëgg wala d'après yow mën na né gaay lu rafet lañ bëgg quoi lu rafet lañ bëgg amna solo ba defé mu jaar yoon rek def comme niñ defon sank sétan ki nga xamantene dafa ko œuvre yu am solo yoy waaw yeen ci plateau bi légui la voilà en l'instant gis ngeen production yo am solo yi nga xamantene max décor def nako té machallah gis xamné jeune bu am talent la té genre jeune jot na tamit état bi di len jappalé quoi parce que tableau yi muy défa ni ku ko xolé xamné ni savoir faire ba ngi ci machallah alors tay max duma ñëwé dinañ waxtaan aussi ci du ñak ngeen am yene difficulté yo xamantene yang koy jankontel ci art bi nga nek ni nga war ko mëna partager ak ñun aussi waaw lolou mom deug la quoi deug la parce que liguey bu nek amna des fois day am ay côté yo xam day am difficulté quoi ok aha yane difficulté par exemple pour yow waaw des fois nit ki job lolo tableau nga job ko ba paré mais da ko fay bayé quoi ah do ko gissat fay bayé do ko gissat après yow temps bi nga perdre fofu d'accord des fois aussi nit job lolo tableau ba paré
nga jox ko mu jox la leneen li top di ci daw ci ginaaw. Ok aha loolu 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 yëpp day metti. Ok te mun naa ne ci liggéey yëpp la am quoi. Dëgg la. Aha. Est ce que ça vous arrive des fois nga ne non damay dem ci exposition yi dem ci foire yi di exposer samay œuvre nit yi di ñëw di ko xool est ce que arrivé na la nga xalaat loolu ko di. Waaw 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 loolu des fois dama ciy xalaat dama ciy xalaat parce que artiste la quoi. Dëgg la. Aussi man dama am gëm-gëm dama gëm ne man li may def newuma kenn ma dàq dessiné ñëpp quoi. Mais en tout cas am na lu ma yàlla dénk quoi. D' accord. Aha. Te aussi des fois damay xalaat di def loolu mais damay xalaat ma ne pourquoi pas du ma bàyyi ba gars yi xam ma tuuti ci kanam ma soog a def loolu. D' accord. Seen art bi dafa am benn nit boo xamante ne da ko révolutionné. Sénégal ku wax tey jii boo demee ba gis sax gars yi commencé dessin dañuy wax naan non boobu design def na ci lu am solo. Yaa ngi koy suivre tey jii jeune yu bëri man bu may dégg ak ñoom ñi nekk si mel dañu ma naan non kii moom macha allah yow boo doon gis ay œuvre am tey noo koy jàngatee. Waaw boobu ndaanaan la. Ndaanaan la quoi. D' accord. Vraiment ndaanaan la li muy def li muy def mun na ko quoi. Ok te gëm na ko. Gëm na ko. Ñu koy ñaanal yàlla rek mu. macha allah. macha allah. Alors aussi damay ñaanal sama boppu man ma raw képp ku nekk képp ku dàq dessiné ci monde bi. Mu nekk man quoi. Gëm-gëm la yàlla na ko yàlla def. Sénégal est ce que tey jii nii yéen artistes yi yéen a ngi gis seen bopp ci art ngeen nekk. waaw ñu ngi gis suñu bopp par ndànk-ndànk rek parce que mën naa ne art bi ci lim sama gis-gis. Bitim réew la gën a kiiwee quoi. la gën a doxee quoi. man loolu laa gis quoi. parce que comme surtout sama koñ des fois dañu gars yi xamuñu art quoi. des fois da ngay gis ku jàkkaarloo yow bëgg la defarloo tableau am fi tudd di la fay ay 20,000. 20,000 ci tableau quoi. tableau portrait. mais après damay reetaan. mais xam nga rek. mais léegi am na solo parce que boo xoolee même ci film yi ñu ngi doone gars yi di defar ay artistes tableau yi ñu wane ni art bi dafa am solo te leen di jëlal énergie bu bari xalaat bu bari. donc gars yi war na leen jox seen gëdd quoi. dëgg la dëgg la dañu war a jox suñu gëdd. am na solo am na solo peut être boo amee appel bi ñuy lancé état bi nguur gi. pour yéen ndaw yu mel ni yéen yoo xamante ne am nañ talent pourquoi pas sax jaloux sax des fois ñoom. ñu créé benn concours. yaa ngi ko wax kër maa ngi si waxtaan ak moom ñu def ci benn par exemple pinceau d' or. tableau yu gën a nice gars yi ñëw exposé ñu jël benn jeune bi ne non kii moo jël pinceau d' or bi jox la ko. comme ni gars yi defee ci football ballon d' or. li gars yi defee ci basket ak yooyu xalaat nga loolu aussi war na mën a nekk. waaw loolu war na mën a nekk. war na mën a nekk di woo nguur gi ñu jàpp ci loolu quoi. parce que ñun ay xale lañ. te dañu gëm suñ bopp. d' accord. bon nañ ñëw jàpp ci xam nga. Sénégal jëm kanam quoi. Sénégal jëm kanam. am na solo moom. alors gis nga émission bi ñu lay demee à chaque fois. jeune étudiant TV à la découverte bu ñu invité nga naan waxtaan ci moom waxtaan ci lépp li nga xamante ne ci ay production lu muy def. te gis nga premier partie bi ñu la demee. alors dañuy attaqué avant dernière partie bi parce que bu ma invité jeune mu nekk ndaw nekk ci dëkk bi dañuy waxtaan ci li nga xamante ne thème société la. voilà tey nag dama bëgg ñu waxtaan ni viol yi dégg ko lu mu bari. nga nekk jeune du ñàkk am nga ay sœur. du ñàkk am nga ay xarit yu jigéen. boo gisee ñuy def yenn yu métti si jigéen yi yow nan la lay def. waaw mais parce que ñooñu di ko def dama yaakaar ne dañoo tàggoog seen sago. parce que boo demee ba tiim jigéen. jigéen moo la jur waxuma la jigéen sax nga dem ba tiim nit. di ko def yenn ñaawteef yi. dama yaakaar da nga dem ba yor commencé yor xelu mala quoi. ah dëgg na waa. loolu la fa demee. bon il faut que gars yi tamit arrêté quoi. waaw gars yi war nañ arrêté. parce que comme li ma la wax sànq rek bu dee nit dëggantaan njaay nga. waaw yaa ngi sa conscience tranquille. doo tiim sa moroomu nit. di ko def yenn di ko def yenn yi. surtout astéma yow jigéen moo la jur. waaw dafa ñaaw quoi. rafetul. ñooñu normalement war na leen daan waaw di ñaan nguur gi ñu jël seen engagement bu baax ci loolu parce que. ñu war a def loolu nekk na loo xamante ne ni. waaw. ñaaw na quoi te mu ngi bëgg a bëri. ah oui. te dañu war a def ku def loolu. ñi nga xamante ne ñu def loolu ñu tëy leen yaa ngi ko wax xool seen at multiplier ko par 2 tëj la ko. maanaam bu nekkee da nga am 30 ans. waaw tëj la multiplier sa at 30 ans muy 60 ans tëj la sa giru dund war a doo génn. dinaa wax ci foofu parce que. fii boo gisee ku def dara. ñu yóbbu la. waaw nga génnaat di def parce que dañ laa def luñ la warut a def. liñ la war a def. yow li nga war a tëdd boo ko tëddee. boo génnee di nga am jom quoi. mais fii da ngay gis. nit ki def lu pur lu garaaw lu yeme mu dem da ngay jékki-jékki rek gis ko ci koñ bi muy lëmbee.
bari na fi de am na solo Max mais ci beaucoup c'est pertinent ji li nga wax legui alors dañuy attaquer dañuy partie émission bi nane instant de vêtissement instant de vêtissement nak walu kaffo ak réel waxtan alors Max ce premier tableau ñaar ba jaay ba ko defare wa sama premier tableau mako jaay 2500 2500 la nga ci def 2500 jënd na ci peinture man pour man geumon dara man na tok té tableau di dessiner quoi mais lolu man jarna 2500 parce que ken xamul li la la ni 2500 bu jige ba tay yaangi ci ñaata ba tay waaw damay jaay tableau ay moy lolu non da tout ga man xalis bi leeru né non man ko ay six chiffres la mëna la wax la non lek ñu dara lek ñu dara alors Max sama souvenir sa aduna lan la sama souvenir sama souvenir bo xamne bo teede do ko mësa faté sama papa bi muy gañu dafa fièvre après man ma fièvre ñu yobbu ñu hôpital ñu enterré ko man ma ñibi ci kër ga mais sama papa fofu la gaño quoi hôpital la gaño metti na trop diko ñaanal yalla xaaré quoi aljana amin amin et lool mom dalay gëna renforcer quoi dila gëna may tolé à chaque fois et lo mënta def rek yow jëma rendre fier sa papa quoi té xamna ni yaangi ci yoon bi té jeune nga metti na trop mais ñaanal ko yalla souf OF ci kaw dina bax inshallah amin amin ok alors Max tay sa sport préféré lan la sport préféré Max mbeur la won de mbeur man mbeur la won hein suma la woné samay photo do ma gëm sa man mbeur la won quoi waru da nga taxaw ma sha waaw xawon na taxaw touti ni te buma lay wax deug rek ren la baye beure parce que dem na ba ar bi gën ma tanc quoi aha tim ah lolou de ba am solo mom quoi ci Max alors quel est ton lutteur préféré yow sa mbeur sama lutteur préféré bon man nak beuri na lutteur quoi mais kenn rek lolim kenn waaw sita ah dama ni sa yéne bok koñ motax de wala waaw alors ses réseaux sociaux préférés si amana benen beur kan sama mag la muy boy jobas mang koy nuyu bu baax ko ñaan ñu indi ko ko ñaan sport quoi waaw diko ñaanal yalla fu mu lu bëgg yalla may ko allahumma amin alors ñu ñew ci ce réseaux sociaux préférés du ñak réseaux sociaux Facebook Instagram Twitter ban nga ci gëna utiliser waaw Instagram la ëpp lu muy utiliser ko lu bëgg suivre lu muy def mu bëgg suivre day def Max Décor l'officiel Max Décor l'officiel alors Max dañuy jéxlé émission bi ak benn bêtise xam nga buñu nekké xalé ku ci nekk def nga bêtise bo xamné do ko faté benn bêtise dem nga ko sa yaay wala sa papa door la ku mbey bêtise bu mu nekké xalé mbey bêtise yu mu doon def daw jang ak yeen yu mu doon def yoy yëpp am na fi quoi waaw légui yow ban bêtise nga ñu mëna partager waaw bama nekké xalé dafa am ben jour comme aj bu jang arab aljuma ak mercredi duñ ak jeudi duñ jang légui nak ma yew ne ci galé bi xam nga sama père ngi tok né sama mère ngi ci wañ ma dem ci ngounou li gene benen nañ nen toj ko quoi ñu ko tojé non mais toj bi dafa def ni fel ni rek sama papa dakk ji ma nga ko ciao ma ciao yu bax ba pare sama mère omelette nen bi defal ma ci mayonnaise mbadu lol rek may ray ci sama bêtise lol lol mo ray dafa am sama mère ko sey mu mudu jaay la tuddu quoi nek ci millionnaire mo tamit pigeon lay yar pigeon yi da nek mu tek ko domam bi baba han ñew tey pi nen yep sa way dama xol boy bi xamul lu muy def rek kadi bay boy bi ah bëgg pigeon xamul lu nek merci beaucoup Max en tout cas amna solo ça a été un plaisir ñu dalal la nga nek artiste nek ndaw bu am talent ma sha Allah te nit ko oyof nga bo amé li ngay tago ak message li ngay délivrer la lay doon waaw Max may nuy ñep di nuy may nuy ñep dal di gëreumat ñep aussi di len wax né Max xalé bu ndaw la day jang rek bokalagul di wax wa tiaroy wa jobas wa aduna bi nañ wa Sénégal nañ japp ci affaire yi té xamné xalé la té mën na limay def affaire yi gaay nañ ñëw xam nga nañ ñëw ñu job nañ ñëw ngir job inshallah ma ngi nuyu wa tiaroy yépp sama yaay moy genn mu may ñaanal ñaan mom tay may beure suma ko ne ay 5 secondes lamay ñaanal lema demal mais
ba ni comme que may def art bi sumay genn di dem fen daf may ñaanal bamay wax sama xel doyna ndeysa aha man koy nuyu di nuyu suñu wa kër yépp ñom am assane omar djoba jatu waaw may nuyu ñëpp dal am sen ndey xadi fanta sama jabaru magi ma lay nuyu ñëpp ya lay nuyu dal waaw di nuyu wa ciara yépp max nak sa fi wa ko mbeur la woon ngien sa de max bi en tout cas max merci beaucoup ça a été un plaisir de le remercier bu baax ak surtout tableau bi nga xamantene defal nañu ko ñun wa jeune étudiant tv may ñu ko té inshallah li moy wone ñu gëna liggéey lo am solo parce que yow mom inshallah machallah dinañ ci japp quoi ami fidèle internaute en tout cas ça a été un plaisir de vous servir pour votre émission à la découverte communiquer de rien à chaque fois émission ma ñaan la aussi may nuyu adas ma ngoy ñaanal yalla may ko jam d'accord kuy adas mom non sama xarit la rek sama xarit la mom adas goor wala jigen jigen la mais gay sa waxu de non sama xarit la sama xarit la kon ba legi sant nga bari geureum nga bari waaw may nuyu walé sama gaay yeb rek sama gaay wa ñom babse khalifa baba khalifa seigne mbake pap diagne nuyu ñep nuyu na ñep ñu dëgg antenne bi quoi ba sax wuli ñuy gërëm yu bari ba su baye lu bari nak wala jaar leg jaar wa jaar na kon baax merci beaucoup gis ngeen max tableau bo xamne tableau bu rafet bi bu ñëw mom lañu defaral dessiner sunu logo nga xamanteni moy jeune étudiant tv le plaisir de s'informer té ñun tamit ñu yëm fofu dinañ ko accompagner ci lepp li nga xamanteni da koy def ami fidèle internet en tout cas ça a été un plaisir de vous servir pour votre émission à la découverte émission bi nga xamanteni moy dox ndaw ñi seen cadre ñu mëna exprimer seen savoir faire ni lay amé à chaque fois tous les mercredis et jeune étudiant tv di leen jox rendez-vous nak semaine prochaine ngeen abonné wu ci suñu chaîne youtube partage vidéo et commenter les émissions yu bess sax ñu ñëw ak ki nga xamantene moy Mr Tia mais duma faté sama cameraman ñu nan ko Aladji Mbaye mom moy jinné cameraman yi borom xolol anglais fu nekk lay feulé ci anglais quoi non grave dafa grave dama grave allez merci beaucoup je vous donne rendez-vous la semaine prochaine d'ici là portez-vous bien ciao merci. Audio Jungle.